mbokki àdduna amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV comme niñ koy defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak lu ci biir nee naa la Thier la ak ki nga xam te mooy Habib fu nitu làmb nekk rek dinañ ko fa fekk dekk suñu micro waxtaan ak moom moo waral tey mu ñëw fi nga xam te mooy Pikine écrit suñu papa Falaye Baldé di ñaan yàlla na suuf oyof ci kawam ak képp koo xam ne bi rek waaye dawla la muy école de lutte Falaye Baldé ah tey nag maa ngi toog ki nga xam te mooy suma papa la suma xarit la waaye nag des fois day cenc quoi Père Zil Baldé maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar moom lañu seet si fa seen waxtaan ak moom xool fi làmb toll ak fi école fi écrit Falaye Baldé toll ak combat yi nga xam ne mi suñu kanam dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy siif su ko defee ñoo ci waxtaan bi Père maa ngi lay nuyu di la si waaw maa ngi delloo ziar maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu ki nga àndal di nuyu monde Habib di nuyu monde entier bi di sant yàlla jul sant bi sant sama sëriñ sëñ Atex Mbacke sant njaboot suñu Tuubaa gi yëpp di leen ziar di leen màggal. mais tey buñ ne Père Zil Baldé rek sa xel day dem ci lu bari rawatina suñu papa Falaye Baldé. waaw noonu la bu ne Zil Baldé xel bay dem si Baba Yo si Falaye waaw Ousmane Baldé waaw. tey Baba Yo boobu tey loo ma ci mën a wax ci moom loo gën a la moo la gën a marqué ci moom ak loo gën a fàttaliku ci moom. waaw Baba Yo mooy ni ko xam ne moom dafa tabe ku mu gis nga mbokkam la di day jógee Casamance du xam foo jógee sax bu ñëwee mu ne mbokkam la waaw moom xol ba mu yor moom ku mu gis rek mbokkam la xale bu ndaw sax mën na ko tàddal fii waaw. loolu moo nekkoon ci moom. waaw. la ma la gën a marqué ci moom. waaw comme ni temps booy mooy ànd ak moom nii di dem ay Dakar yooyu fu mu romb day taxaw ay supportem di fecc mu jëm ay merci naan waaye ki ñu war a dem di comprendre waaw di saafante xale yi mun nañ ko guddal si benn place rek waaw bëgg nit quoi. su ma la déggee maanaam xale doomu aadama mën na ko taaral fu ne. waaw doomu aadama mën na ko taaral day tax xale yu ndaw see lay bëril mun nañ ko tardé fu nekk. tey mu bàyyi bëre créé écurie Falaye Baldé écurie bi kañ lañ ko créé. équipe waaw ñu ko créé lan 97 ans waaw bu ma juumul. yow si tur écurie bi nga bëre woon. man waaw tur équipe la am sa bëre waaw. mais si lan moo ko poussé mu génn làmb. waaw xam nga garab moom fa mu garab buy sax suñu dëkk garab bi ba mu saxee ki ko war a doon ba mu ñëwee moo koy doon dañ leen doon jàpp rek ki war a doon garab ba mu ñëwee moo doon garab bi. kan moo ko doon. waaw muy ama waaw. gars yi ñu ne léegi yëkk la de. ba tey waaye yëkk waaw sellu bu day màgg yëkk lay doon. léegi tey écurie Falaye Baldé yaa ngi fi nekk ànd ak xale yi diriger leen di leen jàppale di leen yokk doole ak courage tey xale yi nga xam ne yor nga leen ci écurie bi xale yi nga xam te am nga yaakaar si ñoom ëllëg dinañ teewi roi des arènes wala ëllëg dinañ teewi làmb. waaw xale yi moom adduna moom noonu la mel ay départ sàll du am kenn mu am ay xale yu ndaw nga gëm loo leen te ànd na ñoom guddeeg bëccëg di leen préparer leen defar ban doon mbër ba ëllëg seen mën nañ doon roi des arènes waaw ndax lépp defar la rek. tey saison bi daanaka mi ngi xëccu di jëm ci jeex tey bilan bi nga xamante ne bi xale yi am nañ ko ci si écurie bi am ngeen ci satisfaction wala am na lu des. waaw bilan bi baaxul waaw ndax bilan boo calculé combat yi bëriwul victoire yi ñu ëpp defet yi ay 5 defet la waaye victoire yi ñoo ëpp waaw. mais xanaa kon daaw moo gënoon baax daaw écurie Falaye Baldé macha allah. waaw daaw moo gënoon baax ndax yéen journaliste yéen ñu catu quoi. ndax ñoo naa bëgg nga wax ci écurie bi ci bilan mais na nga woon wax. waaw ñu may catu journaliste yéen ñu catu. mais ren moom loo jàpp ne moo tax xale yi manqué ko. waaw li manqué xam ma rek écurie combat yi dafa war a bëri quoi xale yi dañu war a bëri xale yu bon moom war nga bëri ñeenti combat waaw loolu day manqué quoi waaw. tey dañuy gis tey ci xale yi ci écurie yi nga xam te gën nañ am yaakaar si ñoom ku ci mel Jacob Baldé dafa bëri perte combat am ñu gis ki nga xam te mooy Boy Zil ba ki Demba Ndiaye bëri perte combat am Sokh mu ndaw tamit bëri perte combat am te xale yooyu bokk na ci xale yi gën a yaakaar ci écurie bi. waaw perte combat yi mooy naagu dañu ko doo bëri moom ba mu am 4 avertissement moo des benn avertissement des ay 30 secondes ngay forcer ndax lépp moom mënoo ko def lépp yaa defee lépp combat Jacob lépp yaa def yaa song yaa bëri def lépp ka lay taxaw rek ba mu des ay 30 secondes yooyu war nga mën a téye sa maintien gagné par point war nga xaru pat ku dama lay daan rek di loolu. tey benn xale ci écurie bi di relève def lu am solo macha allah muy
Pokola xale boobu tey gis nga combat bi ni muy méttee ak ni nga koy gagné ak série de victoire yi nga xamante ne génn na ko macha allah xale boobu tey sa bët wala sa rêve ci moom tey ëllëg lan la. waaw mooy góorgóorlu la comme ñëpp rek góorgóorlu rek ndax bu fekkee da ngaa ñëw làmb prouver loolu la rek ngay góorgóorlu rek gën a yokku rek. tey écurie bi am tête de file muy Ama Baldé toog plus de 4 ans bëriwul tey naka la ko écurie bi dundee avant tout. waaw xam mooy ku toll champion mu toll ni am nga xam ne monde entier bee ko namm dafa waroon di waroon bëri waan nag dafa am loo xam ne nag mbiru yàlla la waaw jàmm bi day bëgg waan ne yàlla mooy dogal am bu sañoon chaque saison mu bëri 4 combats 5 combats waaye mënul nekk. tey boo déggee ñeneen ñi Ama Baldé manqué staff tey bokk na ci li gën a tax tey gàllankoor yu bëri xaw koo dal ci biir làmb. est-ce que ñu wax ñoom wér nañu non wéruñu de ah non boo ne am ñàkk staff moo tax gàllankoor yi daal gàllankoor si nit moo koy jox boppam wala yàlla moo koy jox nit wala nit moo koy def nit toujours balaay wax toujours loo ma laay wax toujours nit balaay wax rek day xool na muy wax gàllankoor yàlla koy def si doomu aadama nit wér na fi këng bëriwul ni fi feebar après bëri loolu mbir yàlla la waaw. ginnaaw écurie bi 4 ans yi Ama nekk xale nekk soutien de famille naka la ko famille gi ak njaboot gi yëgee 4 ans yi nga xam ne toog na ko te bëre woo. waaw xam nga nit moom bëre soutien famille la wante yàlla yoru benn loxo rek nit ku nekk am na sa wërsëg nekk waaw. Jules ñeenti at àndoo ak Ama Baldé wàcc ci biir géew loolu lu mu def si yow da ko xam Jules Ama Baldé jëm ci combat mu sol ñaari kawas yu bokkul yi sol li nga xam ne mooy njaxas bi. waaw loolu moom look bu rafet la quoi waaw gars yi ba dañ koy bëgg nit ñi dañ koy bu ko ñun bu ñu ko gisee ma def noonu rek dañuy kontaan waaw. loolu manqué wu la. non manqué wu na xam ne yàgg-yàgg dinaa ko sol waaw. léegi nag ñu jàpp combat bi le 1er octobre Ama wala ci la nekk fi mu toll nii. ah waaw mu si jàmm rek. ñu ngi ci préparation bi. waaw non am day pare. ci préparation combat bi. day pare. day pare. waaw mu parewul day pare waaw. kon mbër du préparé day pare. waaw day pare kon fi mu toll nii pare na. waaw. diggante ma Gris Bordeaux. diggante Bordeaux Modou Lo ku ñëw rek pare na. mais réellement ñu waxtaan ndax combat bi yéen a ngi koy pare à 100% wala seen xel mu ngi ci combat moom ak Modou Lo. waaw combat si logique fekkee li ñuy wax logique rek logique loo xam ne logique. combat Modou Lo Ama moo njëkk a taxaw gàllankoor am Gris Bordeaux ñëw gàllankoor am kon bu ñuy sotti raxas ndab yëpp kon combat Modou Lo am lañ war a njëkk a raxas mooy si yoon si logique quoi bu ñu waxee logiquement. mais boobu jàpp nañ ko muy le 5 novembre. waaw moom moo war a njëkk moo war a bëre ba pare doog a bëre Gris Bordeaux ndax moom loolu mooy logique quoi. léegi loo jàpp ne moo tax ñu defee ko noonu ba diggante ma Gris Bordeaux ñu jóg ko taxawal. waaw Gris Bordeaux dafa ñëw dugal kiyam Grissom ne wér na. ñu war a gars yi jàpp li mu ne xëy na ñu ne arrangé ko xaw ma ne wuti mystique nangam sangam ku yaakaar mystique mooy daan moom loolu mystique daan lu mbër de mbër liggéey koy daan de liggéey mooy daan mbër de fekkee loolu kon man damay bërewaat de wut mystique mystique yaa ngi fi lépp a ngi fi wan nag doolay dem de. mais tamit est-ce que tamit mën na préparer combat bi ci diran bu gàtt boobu noonu ndax comme dafa jógoon ci blessure dafa tegoon entraîné wul. waaw boo fekkee da ngaa dugal Grissom comme da ngaa ne wér nga kon ku wér comme pare nga. léegi tey le premier ñuy xaar Ama di xaar Gris Bordeaux te dégg nañ Ama Baldé ci camp Gris Bordeaux ñoom ñu ne pare wuñ pour bëri le premier Jules Baldé pare na pour ànd ak Ama Baldé indi ko le premier arène nationale wala. déggoo ma la ñun di ba seen ceeb ba ñu joxee ñun pare nañu. pare moom CNG dafa joxe ni combat bi jàpp nañ ko muy le 1er octobre arène nationale Ibrahima Diop Kajoor production moo ko tëgg ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. waaw Ibrahima Diop moo ko tëgg. waaw moo ko tëgg moo ko tëgg waa ne xëy na am na leneen lu nekk si suuf lu war a changé. ci camp kan ci camp promoteur wala ci camp mbëri. si camp promoteur bi waaw. comme kële bu taxawee ne wérul kii wér na kële wérul ah dañ koy jox kii wér rek kii wérul moom mu toog xaar ba heure bu wéree. kon da nga jàpp ni Gris Bordeaux dañ ko war a bàyyi ba mu gën a wér Ama ñu xooloo ko keneen. waaw mooy yoon waaw. sa gis-gis loolu la. sama gis-gis loolu la seen sa loolu la war a def. waaw bu ñu topp seen xol rek. waaw ne Gris Bordeaux da ngay bëriwul dañ koy aj. nañ xool seen nga xool rek Gris Bordeaux bu ñu toll mag la. te retraite la gën a jege. comprendre nañ ko bàyyi rek mu wér mën gën a mën a préparer. waaw kii wér Modou Lo wér na Ama wér na da leen boole ñoom ñaar. dafa mel ni combat boobu nag ñu ngi seen xel à 100% yéen waa Pikine. non du loolu du question du xel
moo gën a yenu maanaam ñaata at mu combat bi taxaw chaque jour amateurs yi ñiy financé seen xaaj ñëpp a ngi financé gars yi ngi warante ñëpp a ngi daw lamb boobu daa war a leer du question leneen quoi mooy logique quoi dafa war a leer bu waaw bu ñu bëriwul ñoo xam ne bëriwuñu. loolu moo si nekk jàpp nañ ko le 5. waaw le 5 mun na bañ a am. ah le 5 moom bu yàlla defee jàmm rek mën na am. ah baax na. amee nekk si jàmm nekk promoteur nekk jàmm ak Modou Lo am naa yaakaar dina am. ah baax na bisimilah yàlla may ñu fekkee ko tal ko. mais nag am na ko ma dee bi may dugg Pikine nee na ma Zil moom combat boobu la gën a bàyyi xel ci la nekk sax di préparé fi mu toll nii. non Ama Baldé moom kooku day wax am pare na ku pare moom du question ay Modou Lo ay Gris Bordeaux da koy pare am depuis ba mu nekkee ba mu commencé dugg ci làmb ji day pare amul diw amul kaa. Zil kon boo amee looy wax talaaju ma ne ko lu muy doon. waaw mooy sant yàlla rek julli si yonent bi sant sama ñaari waajur sant sama sëñ Atex Mbacke di wax mbokku taalibe yi ñoom ñëpp nañ waaj a safar gi. waaw ñun Touba la ñuy jëm. ñun Touba dañuy màggal la ñëpp màggal yi si barke borom Touba dama jàmm ñibbisee jàmm si barke borom Touba yàlla defal ñu jàmm yàggal suñu sëriñ yi wérle ñu ñaanal ñu baax a baax ñu leen delloo ab ñaan waaw ku mu koy murit ak ku mu doonu murit ñëpp nañ sëñ bi ne nañ màggali nañ ñu dem si berneel yi ku dem na nga yóbbaale xiif lekk waru fa des ñu koy tuur nañ lekk ba suur këll sëñ bee ko wax nañ berneel jaan taalibe yi amul indaale fa lañ koy fekk dem ñu berneel ñu lekk ba suur sëñ bee ko wax nañ berneel taalibe yi kon nañ ñëpp tijjaan ak murit xaadi ku naan laa ilaha illallah muhammad rasulullah évité leen la Touba ñëpp lañ évité mbokk taalibe yi ñëpp lañ évité yàlla na dafa jàmm fekk fa jàmm ñibbisee jàmm si barke Serigne Touba yàlla na yàlla may ndam si barke Sëñ Fallou Mbacke bi ma yaakaar na laaxira barke borom Touba. jërëjëf. bu fi ñëwaat nag. bu ma benn journaliste dëgg la ngeen baax. sama xarit nga père. benn journaliste bu ma wootee ñëw man damaa sonn man damay voyager damaa sonn bu kenn ñëwati. voilà tey mooy tey maa tëj naa man xala voilà. jaajëf. Ipendina no no di me, yo managa